salaamaaleykum maa ngi nuyu waa Baol TV yëpp di jaaral nuyoo bi ci sëñ El Hadj Diakho dem ba ci seen teewaay bi nga xam ne waxtu wu nekk at mu jot ñu ñëw assisté ñu ci mawlidu nabi di guddig juddug Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nattoo ñu it ñu juddu fekk suñuy waajur di ko màggal yàlla dogalit ñu am yéene ak tawfeex yi feeñal suñu yéene ci lim fi bàyyi ñu bokk ci li koy dundal ak di ko yokk ci dundal guddi gi te mu doon loo xam ne it ku tedd ki Seexul Xadim noonu la ko daan defee waaye it noonu la soppe it ku koy defale noonu loolu it doon loo xam ne suñu borom dimbali nañu ci ba donte benn bis la rek ñu bokk ci ñi nga xam ne mas nañoo bokk ci ñi koy dundal waaye it kenn du ñi nga xam ne ñoo ñëw teew ci jataay bi ànd ko ak ñun mu doon loo xam ne it lu kawe njort la ndax li tax mu kawe njort mooy yàlla suñu borom dañoo natoo ak jot amatuñ ci lu bari li nit ñi di def di leblente diw damay demal ma demal ko bu ma demalu du ma ko demal loolu yàlla dañoo dimbali nattuñu ci ñuy liggéeyal sëñ Touba ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha ba amatuñu jotu demal kenn wala ñuy demal xew yàlla dogalit kon loolu day mel ne tey bu ñu wootee bu fekkoon ne baaxuk sëñ Touba rek feeñu ci kon dañ naan lañ suñ ñàkk jot googee da ciy feeñ waaye dafa mel ne suñ ñàkk jot googi sax dafa gën a yokku teewaay bi nga xam ne moom la fi nit ñi di teew waxtu wu nekk rek mbooloo mi day yokk pas-pas yi di yokk duruskat yi di yokk kuréelkat yi di yokk jàngkat xasida yi di yokk mbokk yi di yokk soppe yi di yokk am di jàmm yi di yokk ku nekk rek yaa ñu gën a bëgg bis bi ñun ñi nga xam ne ñooy woote bis bii buñ ko wootee defewuñ ko ci lenn lu dul dundal ko ci ni ko sallallahu alayhi wa sallam radiyallahu taala anhu Cheikhul Khadim bëggee te mu mbégte sallallahu alayhi wa sallam dundal ko ci alquranu karim ay xasaayit ay bernde bi sukkarin aw laxame ni ko Sëñ Tuubaa waxe wa man yu'azzim mawlida nabiyuna babil huda fala yuhasabu gada faxtariman wa azami loolu nag buñ ci eggatee ngeen ñëw teew taataan kàddu yi taataan jataay bi loolu amuñu ci lu dul mbégte ak cant ak ngërëm goo xam ne foo ko takk rek weesu na ko nit ñi nag kenn amul seen fay waaye nag dañuy jàpp ne suñ jëmm yi taxul jëmmi Sëñ Tuubaa rek moo tax waaye jëmmi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñu ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha yàgg fi lool te wér moom mi nga xam ne moo jiitu ci woote gàmmu gi ak bëggam ki nga xam ne xam nañ ko mbokki taalibe yi xam ko tax na pas-pasu taalibe yi yokk ci gàmmu ba tax na mën nay siiwee ñuy tudd gàmmo ci keneen ak ci feneen waaye ku dikk Touba gii dikk ci taali Sëñ Touba yi nga xam ne tasaaroo na ci dëkkam bii dem ci jumaay Touba bi jee da nga xam ne li ñuy gàmmoo fii asakay loolu sax gàmme wuñ ko feneen te loolu lépp baaxul Sëñ Touba la ak cërub Sëñ Touba ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moom li mu ci séddoo kenn séddoowu ci moom la amee garaatu xaadimu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam te garaat féetewu ko kaw kon dañuy ñaan rek suñu borom baaxee ñu yàgg koo fekkee te di ko dundal te yokkute di ci am te di ci làq ngërëmul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ci làq ngërëmul liggéeykatam boobu di Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu waaye di ci làq ngërëmul maam ya nga xam ne ñoo ko indi ba fii bañ juddu fekk ko fi di xeeñtu seen ngërëm ñoom it ñaan Sëñ Muntaxaa yàgg fi loolu te wér naal yim naal suñu borom taw feexal ko Sëñ Tuubaa gàttandu ko moom mi ko digal mu eggale ko ñaanal Cheikh Ibrahima Diop moom Sëñ Abdou Wahab Diop di xalifa Cheikh Ibrahima Diop almasari suñu borom yàggal ko te wér naal yi àgg mu ànd ko ak taalibe yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. moom day cant yi moom ñi jiitu sax mooy njabootu Sëñ Tuubaa gi nga xam ne ci bëccëg ba léegi ñi ngi fiy teew ku ñëw fekk fi sa morom ku dem sa morom ñëw rawatina nag ci guddi gi ñoom ñëpp ñu dajaloo fii njabootu Cheikh Abdou Lahad njabootu Sëñ Massamba njabootu Sëñ Fallou njabootu sëñ Mbàkke Bousso njabootu Sëñ Musoobe njabootu sëñ Mbay Gay njabootu Sëñ Daaru Asan Njaay kenn desut njabootu Sëñ Ñaan Jóob kenn desut bu ma limee sax damay daal di juum waaye daayira yi kenn demul ñu des ñoom ba gàmmu gi jubsee ba léegi ñoo fi nekk di ko taxaw di ko gàttandu di ko organiser lu fi tàkk ñoo ko fi taal lu fi defu ñoo ko fi def sëñ soppe yi daayira soppe yi
daayira Miftaahu Saada daayira Tawfiqu Haadi daayira Serigne Khadim Tine ak mboolem daayira yi bu ma limee rek damay juum ànd ko taalibe yi xarit yi soppe yi am di jàmm yi dëkkandoo yi kenn desul ñu taxawal ko ba bis bi lépp yemb ba kawe njort kenn amul seen fay ñoom it ñu ngi leen di sant di leen gërëm cant goo xam ne amutub yemukaay. kay ñi ngi am yéene ku déwénee lépp lu ñu defoon ñu def ko ba muy fukkam wala ba muy junneem te ñi ngi koy tàmbalee waaj ren ji ku dégg sama kàddu gi it ñi ngi lay xamal ne ñi ngi ñaan Sëñ Tuubaa baaxe ñu fekki déwén te kenn bañ a tawat te xéwal yi yokk bañ mën koo waajalaat waaj goo xam ne moom day gàccaal waaju ren gi ak gépp waaj goo xam ne gu fi mas a jaar la. a'uuzu billaahi mina seytaani rajiim a'uuzu billaahi mina seytaani rajiim wasalaatu wasalaamu alaa man ursila rahmatan lil xalqi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa salli wa sallama tasliman. ginnaaw bu ñu sante yàlla di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di julli ci xayrul xaddim ngeen ji mbindeef nii guddi gi yàlla wàcc ne wa ma arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi wa ma arsalnaaka ilaa rahmatan lil aalamiina dellooti ne inna allaha wal malaa'ikata yusalluuna ala nabi yaa ayyuhaa llaziina aamanuu sallu alayhi wa sallimu tasliiman muy guddi gi nga xam ne guddi yëpp gi moo ci gën ndax kii leeru sangi mbindeef yëpp ci la gane àdduna muy sunu sang Seydina Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. bala ma nuyu waa kër sëñ Abdou Wahab Diop ma naan allasiina izaa asaabathum musiibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun di wax di jaale sama mag ju fi nekkoon dëkk fi sama turandoo di nijaayam muy soxna Njóoba Mbàkke moom sëñ Moodu Faati Xari am na fii ci nijaayam la dëkkoon moo ko mayoon pàkk mu dëkk fi lu yàgg xam naa ne fukki at yi ak ñaar war naa topp di nuyu Serigne Ibrahima Diop xalifa Serigne Abdou Wahab Diop di xalifa Cheikh Ibrahima Diop almasari ak Serigne Abdou Sakkour moom Serigne Abdou Wahab Diop sama turandoo ak ki nga xam ne moo nu fi andi ñun ñëpp ak mbaaxam yitteem wayefam mën na dajale nit ñi muy Serigne Moussa man dama am lu ma waxoon sëñ Cheikh bi soxna Njóoba làqoo muy julli tisbaar man nag ab taalibe laa boo xam ne li dal jigéen ñi juy sëy dama dal muy taalibe ndono laa comme sëñ jeexum sëñ Moodu Faati Xari moo nu defal lépp moom lañu xam moo doon suñu sëriñ bi mu fi jógee nag sëriñ Mouhamadou Fadilu di suñu sëriñ waaye dama ne sëñ Cheikh man fu ma mën a waxe fii laa bokk ndax gàmmoo ma Daaru Karim gàmmoo ma fenn fudul fii teyit gàmm moom mënuma koo woote ndax màggal Tuubaa ak Laylatul Qadr tax waaye sama turandoo moo tax mënuma koo woote waaye bu ko sëñ Moussa woote wut woon sax tey bu ko sëñ Moussa mii woote wut woon Touba Fall mu xeex laa koy gàmmoo ndax soxna màggat su waa kër Alaaji Ndaaw Fall soxna màggat day bokk ci sunu mag ñu jaxasoo ci lépp te nit moom ka la yëg rek ak ka la faale ba am na sama jëwriñ boo xam ne sëñ Moussa mii mooy tax dama koy téye màggal ba mook soxnaam ak ki doomam ba màggal ba gàmmo muy sëñ Bañin mi bokk ci Hizbut Tarqiyyah yi ren yàlla dogal ñu daan guddee mais ren far
yàlla def li gën a xéwale mu bokk ci kuréeli jàngkat yi ñu boole ko ci kuréel gi nga xam moo war a jànge fii ci daara ji danaa fi wax ñetti mbir yu bokkut nag benn bi ci sama turandoo laa koy wax benn bi ci Cheikh Ibrahima Diop Almasari ni fi mu toll ci jamono te yéen waa kër Cheikh Ibrahima ñun waa kër Cheikh Ibrahima Diop maanaam ba tey xamuñu ne Cheikh Ibrahima Diop daa toll ci innovation boo xam ne nii lu ñëw mu ànd ak moom ndax xaalis ak daraja du luy continuer waaye xam-xam mooy taxawal lu ne te moom daa bokk ci ñam Sëñ Tuubaa da koo nawoon lool ci xam-xamam waaw ci xam-xamam lool naw googee bokk na ca la tax kii di xalifa général Sëñ Tuubaa takkook sëñ bii ba mu tudde ko ñaari doom barki démb laa koy laaj ku ko jege mu ne ma sëñ Moussa kay xam naa ko ndax moom cër bi mu am ci sëñ bi kenn amu ko ci ma ne ko falaay gàmmoo sama doomu turandoo la sëñ Abdou nag bis bu set bu may xëy di ndékki dama ko wax sama yaay dama gis ci jamono moom mu yar amoon yar boo xam ne dafa amoon contrôle moom da daan maye waaye daawut tëju it nag heure bu ne mi ngi génn bu julliwut wala muy recevoir gan mi ngi xool li xew di laajte nit ñi ma gis contrôle boobu laa am ma gis tamit mu doon ku yàlla ñor lool ndax jëfinu nitu yàlla moom la jëfe ku fi bàyyi néegum ñax buy seen ak war nag boo xam ne da ngay gis jant bi ba fi jumaa joo xam te ni nii dara dolli ku waatu ca nii kooku yàllaa ko ñor bu doon alal tamit gisuma luñ ko doon lu am solo loolu nag ma sax ci nekk ci di ko ci roy ma gis ni jamono yàqoo ab yar amatul gone yi loo leen wax ñu mer boo leen koo yedd léegi mu mer yar amatul tabe amatul yéenante jàmm amatul maanaam gone yi surtout gone yi 2000 yi kenn du leen wax dara sëñ Moussa nag liggéey ci liggéey bu am solo mooy moom mu jëlaat ci biir jiwu baayam jaar ci yoon woo xam te ni dafa bëgg a wane sa au lieu que mu wane sëñ Abdou Wahab mi ko jur ndax wane sa baay it maanaam dafa xaw a mel ne ak wane sa bopp soo ko wootee du gaaw ndax nit ñi léegi ku ne da nga gis sa bopp waaye moom maamam lu mu am na ko sante maamam Italie Côte d'Ivoire ak fépp ba tudd Serigne Moussa Diop Almasari yu mooy maam ja kooku xam nga sëñ Touba dafa am ñoo xam te ni biñ jébbuloo dañuy la nawloo ci xam-xam bokk na ci sëñ Ahmadou Lamine Diop Dagana ak Cheikh Ibrahima Diop Almasari yu Cheikh Ibrahima Diop Almasari yu nag damaa waxoon daaw ne dafa toll ci ñu xam ko moo tax nañ ko defal li ñuy wax fédération xam nga fédération bu demee ba bari da nga koy tudde maanaam diiwaan mooy lii dajale mooy li wax daal mu si faloon ñu sëñ Moudou Karaam yi nga ne diiwaan moom mu ëpp fédération mooy kuréel yëpp ca lañ te ne buñ taxawaloon diiwaan Cheikh Ibrahima Diop Almasari yu daayira yi sëñ Moussa da cay bokk daayira yi sëñ Abdou Sakkoor da ciy bokk daayira yi sëñ Cheikh da ciy bokk daayira yi sët yi dañ ciy bokk ak sëtaat loolu nag mooy liy dundal kër te moom ñu ca yoon wala jaar ma gis ñaar yuñ ne buñ commencé ku ca jàpp booy woote soo baree ay mag kese ak ay boromi alal mu woote ma tàkku mboot lay doon mooy li alxuraan naan wa qadimnaa ilaa maa amilu min amalin fa ja'alnaahu haba'an mansuuraa ma gis muy woote bi nga xam ne moom la baayam daan woote mu amul wut ndax man damay wax toujours ne sama moom maamam ju jigéen bu dundoon sama maamam ju jigéen mu am xante bu doon dund duñ mas a dem daara maag sëñ Yaxya ndax boobu mi ngi tëj këram gu nekk biir Daaru Xuddoos maag sëñ Yaxya nekk fa ak yaa ami ak maam xanda waaye booba defalagul ñu yëfi góor
loolu moo tax ñu dem lewe man maa ngi ñëw daara 81 ñu yóbbu ñu lewe 81 ba 85 ñu ñibbisiwaat Touba bi ñibbisiwaat Touba nekk sëñ Abdou sëñ Abdou sañ ci fii nga xam te ni moo sëñ Massamba ñoo ko bokk muy kàddu sëñ Ibrahima Diop almasari fii fépp di xat ñu ko daan wax gaande ñu daan jëli añ ca suñ sareetu mbaam ba daa nga xam ne bu nawetee bu naajee dañuy yéeg ci kaw kàdd gi di séentu boobu boo masaan taxaw fii Dakar gi ne déegu Dakar noonu la neex nga koy séenee maa ngi fàttaliku benn bis benn mag bu magi ñu mas koo jàpp ci yetum xat fii ci biir guy gi mu ñu andil ko sëñ Abdou ak ñi nekkee mag mu ne mook sareet bi yëpp bàyyi leen ko wala bu amee kilifa bu am yërmande tabe wayaf di maye di leb di maye ba du tas yaakaar boo ñëwaatee ñëw ni ko Baye Abdou may ma lu ma jëndee daal kam njëkkoon a may lay nangu lay àbbu lam la mayoon delloo maanaam jox la yow kon ci biir maye gi day lebaat at di mayewaat mu ñor sëñ Abdou Lahat lool ba taxaw na ci buntu néegam bi fekk si ko fi yéem sëñ Abdou Khadir lool ndax bi muy sañ ci fii ba mu defaree jàkkay seng ji kër gi dara waru ko te moo ne bi jumaa ji baree comme nii mu mel nii tey moo ne kër gi nañ fàttali ne ab dóor la ko def ab dóor baa fi yàgg lool muy ab làkkum ngeer làkk ba tabax bee ci topp donc ay daanaka ay 87 88 la dégg nga léegi nag su lu mel noonu amee dañuy taxawal li tudd diiwaanu Cheikh Ibrahima Diop almasari te boobaa day fekk ci tur wi ndax moo am na diiwaan moo gën a yaatu fédération moo gën a yaatu fédération mooy lii boole kur yëpp te it ku xam-xam ñor ak mën a way ci luqa ak mantiqa ku dikk sa programme da nga ci boole sëñ Cheikh Ibrahima Diop almasari te moom mii ay sëti sëñ Tuubaa yu bari dañ ko coo nawloo ko ci ba ci xalifa général des mourides kum ne la bis bu set tëjal sa kër ñëw tiim ma di ma jàngal kooku xam na sa maam Cheikh Ibrahima Diop almasari li ngay defit bul ci tiit ndax woote gu amul mooy kuy woote ñaan ñi wuy siwuñ la ngay woote du dem saa booy woote bu la jigéen wuy si ak xale dana sax dana barkeel te dana yàgg te saa boo dikkee at mu ne mais yaa ngi am daayira sëñ Moussa Diop ay soppe sëñ Moussa Diop gisuma de wax dëgg yàlla lu mu deltu ginnaaw boo amee sa waay nag soo dikkee fekk ñu wuy si ko da ngay kontaan ndax moom rek laa xam ci sëriñ si kuy ñëw suba andi si ñett sàkkoor bu ngoonee mu ñëwaat te damay jàppale ci bis bi man nag comprendre na ma ndax man maa amul jot ndax heure bii daaw maa ngi fi paan gu metti ba waa màggal gi mu jaat di ma buus gis nga ba ma defalaatee oto ba it am lu ja xew daanaka fi mu ne nii dañ koo denc dafa koy delloo boroom te moom mii moo tax ren nag pour bëggal koo gaawal damaa woo sëriñ ñeen bari ki démb keroog altine bii passé moo ma yóbbu fu ma jëm ci diini tuddee na ma doom sax waaw moom bokk mbaab juwaab ji la mu ko jege ma ko ñaanal bu baax di la ñaanal man loo nekk ma nekk ca waaw fu ma bu ma gàmmoo wut woon fii kon tey bu fekkee ku ma seqal relation rek comme ni sëñ Moussa mel tey Touba Fall bu xeex laay gàmmoo ji te at yëpp li may wax li tax mu dëggu ci man day mel ni sama làmmiñam barke saa bu ma jógee ci sëñ Moussa ba nga dem Daaru Karim damay far am ndog wala am napp may ñaan nag yéen daayira yi koy jàppale da ngeen di def li ñuy wax ay fédération ba mu yàgg moom dana proposé ay magam ñu def jiwaanu sëñ Ibrahima Diop waaye daal yoon yi mu jaar
ku yàlla ñor ak diini ak sëñ Touba sa programme da nga ci boole sëñ Ibrahima Diop Almasari ndax sëñ Touba kat am na ñu nawloo woon ci mag ci xam-xam a tax ñu ko daan jege lool sëñ Lamine Diop Dagana da ko daan wax am nga ndigalul foo nekk fekk ma fa sëñ Ibrahima Diop Almasari daana ko boole naar yi boo xoolee sëñ bi ñi ko gënoon a jege am ci moom sañ-sañ da leen a nawloo ci wàllu xam-xam moo tax na sam xel dal ku mu mën a ñëwit dana boole sëñ Ibrahima Diop ci programme am ndax xam-xam daa xew ci jamono xam nga alal du continuer bayre du continuer alal du continuer mais xam-xam moo tabax àdduna xam-xam moo tabax àdduna lu taxaw xam-xam gis nga lu xam-xam amul bu amee njël bii ni doomu mujj te ci xam-xam na ko waa kër Sëñ Tuubaa ñu nawee ak xalifa général des mourides ñuy ñaanal suñu yaay ja it nag ci bis bi soxna Asta ba moom yaayam moom moonu yoroon maag sëñ Yaxya moom lañu sëñ Abdou féetali woon moo tax moom biñ bokkee dafa amaat ci moom ab cër ñetti yoon di sama xarit it xam nga gisee dañuy dem ba jamono koo bëgg te giseel doo gisee moom ndax WhatsApp mi ngi fi tey nag dama andi woon benn thème bu gàtt mooy WhatsApp noonu mu mën a dajalee nit ñi mi ngi ko yàqee lu bari ndax xale yi buñ tolloo ci njàng dañ dul tal leen lu dul WhatsApp loolu bu yàggee xale bi bu màggee du am niveau bu baax waaye nag ñu ngi ñaan ci yàlla fàtte naa ko mooy sa daara jooju nga Cheikh Ba Abdou Khadir teg si woon xew yi yàlla na ànd yàgg na àgg ak jàmm ndax bu daara ji àggee dana jëf mën a former ñu bari te bu boobaa danañ mën a xam ci Cheikh Ibrahima Diop Almasari lu bari sumb moom nekk ca rek ku nekk yow yoon bul yàkkam ci dara loo nekkee ca yoon wa rek lépp dalay jàpp nit ak ci dëgg di ko ñaanal nag moom ci boppam yàlla sàmm ko te aar ko te gën koo kàttanal ndax ba fondation sëñ Ibrahima Diop Almasari yi boobu bu taxawee li may wax ci moom ak li mu bëgg a xam ne nit ñi maanaam dana sotti ndax boo dajalee nit ñi foog nga woon leen andil leen dara dafa am kilifa diine bu ma bokkalu dëj mu waxoon fan yi ci yoon lu rëy ñuy waxtaan maag moom keroog màggal sëñ Modou Fati xarit ñu dajee Daaru Salaam mu ne ma man li ma wax sëriñ ci la arrangé ma ne ko ëpp naa dem yow dangaa wax dangaa taal bomb bi nga taalee bomb bi xam nga dama mën a jalo ma ne ko bi nga taalee bomb bi da nga koo tiire sa bopp doon koo tiire parce que moom sëñ ba damaa wax daara jum am ci yoonu Ngaabu ak daara jum am ca yoonu Mbuur te moom ci boppam bu naawee sama maam naaw ma ne mu ne moom moo ne wax nga dëgg ma ne ko yow kay da nga mënoo génne sa bopp ci sëriñ ci bi kon kay yow dangaa wax yàqal ñëpp léegi nag mooy nit dana nekk ci dara defe ne maanaam nam doon waxee duñ ko comprendre ba far mu yàqal boppam waaye yenn wax yi ci yoon wi bu leen ko dagg rek di ko istati wax la bon fi mu ne nii li may wax toujours buñ jullee Korité wala Tabaski mooy seytaane dafa bari doole koo xam ne yàlla moom it da koo fay foo woote lislaam benn boo ko woote seytaane téeméeree ñëw te sa war a day maye day jaay àjjana di maye moo tax ci man kooku seytaane man nit ñi nag te ëpp ko doole te mu gën a feeñ bu complexe sëñ Moussa Diop boobu taxawee fi ne nii loo kuy taxawal ci njàng ak yar nit ñi ak te maan jàngal leen ndax léegi daam ñu taxaw toppe nu mboor ni sëriñ si dañu exploité taalibe yi te sëriñ boo gis ñaara man fii laa formé woo ku ma laaj dama naan la sama kër turango daal fii ñu toog nii fi lañ daan taalu jàng nekk ci jab du nekk ne mu dinu gis loolu yàggut di léegi nag
sëriñ bu jóg léegi dañu la naan sëriñ ci dañuy utilise taalibe yi jàngaluñ leen yaru leen déedéet sëriñ boo wax ak ñaara mu ne la am naa internat wala maa ngi tabax daara wala saa dëkku maa ngi fay bay kon kay nit ñee bëgg a gis lu bon rek waaye sëriñ ci ñu ngi góorgóorlu ah man ni moom awma jot gi waaye kii di moom mag ci yoon wa waaw moo tax nag yàlla na ko yàlla lafal cat ca sàmm ko ci barkeb sëriñ Touba man de wax dëgg yàlla ba addunay tukki fu wóote moo fenn gàmmo at mu yàlla sàkk fii laay gàmmoo te ñaan ci barkeb sëñ Touba ñaan suñ way ju yëpp sëñ Abdou Wahab ak soxna Asta soxna Faati Malick ak soxna Njóoba moomu ñu ngi leen ci fàttaliku ak ñi làqu ñëpp ci mag ñi góor ak jigéen yàlla tab gën leen a tabal àjjana dolli leen yërmande te ñun ñi fii sax di leen ñaanali ñaan balu ñaanal ku nekk àllaaxira fetalu ñaari ñimi la boo ko ñaanalee ñoom dañ lay ñaanal yooyu ngay gudd fan ndax boo leen ñaanal duñ amul yiw moo tax sëñ bi di leen ñaanal ñaan ci yàlla barkeb Cheikh Ibrahima Diop almasari ki tax ñu def guddi gii nga xam ni moom way juram di ñu ñëw laa koy wax sëriñ ne ko man di sama turandoo doomu laa gisoon ku fi nekk sëñ Touba danga ko teg fenn ba soxna Ami mii ma nuyu léegi di caatum sëñ Abdou li tax ñu tudde ko soxna Ami yaay sëñ Abdou Khadir booba la sëñ Abdou Wahab sëñ Abdou Khadir ne ko yow de yaa fii sëñ Ibra Diop almasari waaye tey maa fii sëñ Touba yàlla dogal soxna Ami mii juddu ñu tudde ko yaay sëñ Abdou Khadir moom nuyu fii léegi kon nag ñu ñaan yàlla mu laf cat musal ko sàmm ko man de suma sañoon fu ñuy gàmmoo fii ci gën a xumb te loolu dana am ndax dama xam kama yar ca jàngal ma barke ba mu amoon ak baatin ba mu amoon ak ni mu nëbboo ak ni mu amee woon xol bu rafet ak ni ko yàlla ñore woon ba sëñ Abdou Khadir moom sëñ Touba maanaam seedeel ko taalibeem Cheikh Abdou Lahad Mbacké tamit noonu Cheikh Abdou Lahad Mbacké yónnee ko ab cassette rajo yónnee ko ay complet ba taay boo xoolee ñaar dara yu bula yooyu sax bi mu ko ñëwee sekkit da ko daan joxe barkeelu kon sëñ Abdou Lahad ku fonkoon sëñ Abdou Wahab la sëñ Abdou Khadir ku ko fonkoon la wax naa loolu kon nag barke boobu mi ngi ñëw ci yàlla na leen dal dam na yàlla sàmm kër gi nag day këru baatin boo xam ne man nga fee wax waaye tamit lu bari danga koy dof ndax borom baatin moom day doxe noo xam te ni nii li ngay wax doo xam neex na ko wala déet ñu ñaanal ñëpp jàmm ak loolu te yàlla sàmm ko ba complexe sëñ Ibrahima Diop almasari yi bii taxaw ci barke Xaadim Rasul barke Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñu yàlla ne inna allaha wal malaikatu yusalluna ala nabi bu boobaa sëñ Moussa dana ci mën a former ndaw ñëpp te ñaar ñii mooy mujj te moom mi ngi ci xam-xam ak ndaw ñi bu la kenn njëkk ci ndaw ñi lii njëkk ko woote de daa mel ni léegi ñu nekk ci juróom-benn at jëm juróom-ñaar wala juróom-ñaar jëm juróom-ñett bac bi yàgg naa fee toog de waaw te looy woote bu amee ñaarat ak ñett gisoo ca kenn saase ko te moom sax ku ñëw li tax muy gën a yokk li tax mooy defi dul toog waaw man dama ko ne man daal maa ngi yow ni ñu wute yow da ngay dox rek yaa ngi ci abi yooyu man nag man Dakar xanaa ñaari at ak genn wàll ngi nii mu sax jaaruma fa waaw léegi nag ku ne ak la la yàlla defal noonu la ko yàlla defal ndax bàyyam it da doon dox di dox rek di dem ba ci lu mel noonu lañ ko la ko yàlla booleeg sëñ Touba ba mu fayal ko bor juróomi téeméer dërëmi ngóordo sëñ Touba teg ci benn moom Cheikh Ibrahima Diop almasari yu boobu moom ab xaadir la woon def ne ni fii ñu toll ni ci jamono boo xëy suba ba ngoon déggoo ko moo tax nag am ngeen sas de waaw waaye moom nag mi ngi ciy bay waaram ñaar rek ngay ñaan ab sëriñ kese ab sëriñ bul ne ko yàlla nga bari soxna bul ne ko yàlla nga bari kër ab sëriñ danga ko naan yàlla nga na la yàlla musal ci cet ta nga gudd fan barke jërul ñaanal nit
ñu bëree bëri fii lañ daan toog ci ngelaw li barke jot a ñaan kilifa bu la duggee dëgg-dëgg daanaka mooy sëg mu ab sëriñ ñi mu gën a bëgg moo ko gën a jigat yi kii nañ ko ñaan gudd fan ak yàlla laf cat ci doole Cheikh Khadim ak guddi gi barke Cheikh Ahmadou Bamba ak Seydina Mohamed sangam ba ak Cheikh Ibrahima Diouf almasal yu même te nit ñi lu mu jug xam nga bu jugoon ne sax damay feeñal sëñ Abdou Wahab Diop sama turando waaye Cheikh Ibrahima Diop rek lay feeñal te dana feeñ ndaw ñi danañ la ci topp de insha allahu rabbi te yàlla dana ko def li feeg maa ngi dund te lu ma mën danaa ko ci def ci barke Cheikhul Khadim ak barke guddi Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. membre si Baol TV International ak sa télé si poste da ngay am lépp en temps réel.